salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax voilà ñëwaat nañu pour suñu thème bi nga xamante ni moo la doon développé la dernière fois muy la DeFi. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. ñu ngi ci 6e vidéo par rapport au thème boobu noonu donc tey ñuy wax sur des principes aussi métriques donc 6e principe métrique bi nga xamante ni da nga ko war a vérifier mooy liñ naan le taux d'inflation. moom dafa bokk ci les indicateurs yoo xam ne c'est plus important à prendre en compte ñu koy wax le taux d'inflation. donc taux d'inflation bu ñu ko déggee mooy maanaam crypto monnaie bi ban rythme la ñuy génnee crypto monnaie parce que bu nekkee dafa bari rek da nga xam ne carrément lii prix bi day wàcc bu nekkee ni ñu ko génnee dafa bari maanaam mu manqué da nga xam ne carrément crypto monnaie bi prix bi mën naa yéeg. donc bu nekkee ni ñu koy génnee dafa néew da nga xam ne crypto monnaie bi day néew ci marché bi donc prix bi mën na di yéeg carrément. bu nekkee ne ni ñu koy génnee dafa yomb lool da nga xam ne crypto monnaie bii nii yàgg mën na am prix bi day wàcc parce que dafa bari ci marché bi. donc voilà loolu la ñuy wax le taux d'inflation. donc voilà, il est cependant primordial d'évaluer l'ensemble des tokenomiques. Tokenomique mooy fi ñuy bind lépp lu jëm wala affaire de doxalinu projet bi par rapport ak xaalis bi yéeg beeg wàcc beeg yooyu. donc il va falloir ngeen vérifier loolu les tokenomiques il va falloir ngeen dem xool ko ceytu ko carrément ba xam lan lañ ci bind ak nan lañ koy génnee nan lañ koy defee naa ba nga mënta lire aussi ngeen xool koo xam te war nañ leen ko mën a expliquer ngeen comprendre carrément lan mooy tokenomique bi. il va falloir ngeen assurer ci nga xam le modèle de distribution pour nga xam ne di koy mën a assurer par rapport ak projet boobu noonu ba xam trouver na un équilibre maanaam yamale naa li nga xamante ni mooy incitation pour nit ñi jënd projet bi ak aussi le maintien de la rareté li ma leen wax sànq mooy lépp loo xamante ni dafa rare prix bi day yéeg. projet boo xamante ne nag mënut a maintenir rareté crypto monnaie boobu maanaam ni muy génne crypto monnaie dafa yomb torop kon kooku noonu carrément ni muy mën naa ne prix bi mën naa wàcc. parce que exemple boo leen xoolee le bitcoin ni muy génnewee crypto monnaie yéen ñëpp xam ngeen ne fii ak 100 ans ci kanam crypto monnaie du jeex te 21 millions de bitcoin donc la te am na projet yoo xam ne c'est des milliards et des milliards. yéen a commenté bii 21 millions de projets donc c'est limité mais am na yoo projet yoo xam ne c'est des milliards et des milliards. donc ñee bu ñu nekkee ki nga xam ne 21 millions la moom moo contrôler distribution tokenam bokkul ak koo xamante ni day ñëw di génne ni mu ko neexee di génnee ay milliards ak yooyu. donc kooku mën na bañ a am équilibre entre prix bi ak li nga xamante ni mooy nit ñi ñu koy bëggee. parce que képp kuy investir ci projet da ngay investir par rapport ak nga mën cee am xaalis mais bu nekkee projet boobu da nga koy ci investir ba pare mënoo cee am xaalis ñi contrôler projet bi ñu ngi def lu leen neex di génnee projet bi ni mu leen neexee tey wax xamoo carrément tokenomique bi nan lay doxee kon bu ci dugal sa xaalis parce que balaa nga dugal sa xaalis fenn war nga xam carrément nan lay doxee. li nga xamante ni mooy taux d'inflation jàpp leen ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy natt maanaam projet bi nan lay génnewee li nga xamante ni mooy des nouvelles tokens nan lay génnee des nouvelles crypto-monnaies ci protocole boobu noonu loolu mooy li nga xamante ni mooy le taux d'inflation. il va falloir ngeen vérifier parce que moom aussi c'est très important comme ni ma ko expliqué woon léegi. merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.